ñu boole xol ndax nu man te jéem a roy ñi jiitu woon te aw si nu moom ma du ñu boole xol yi ndax nu maan te jéema roy ñi jiitu woon te aw si yoon libaas nag ne bokkande dagaan ci buur bi leeri pey ndax buur jubal sunu liggéey ci lampile Sayyidina Muhammad Salli wa sallim ya Rabbi Salli ala Muhammad Konna nuno bakkan yi roy Mustafa ya rasulullah nanu no bakkan yi roy mam limamune na tina meduhat la akbuta nanu no bakani roy Mustafa ya rasulullah nanu no bakani roy limamune dunu ay khatu dunu ay tananu ja murabana nanu no bakani roy Mustafa nanu no bakani roy limamune bunu nonon te ngir mbañel lu mo man don na yalla ta nanu no bakani roy Mustafa ya rasulullah nanu limamune bunu xebante ngir askan kullukum min adama nanu roy limamulay Mustafa ya rasulullah nanu not bakken ana loxoye bayile tegoy askan ku nekkanaan may ki fi gan nanu roy limamulay Mustafa khaliquna nanu roy limamulay Mustafa
ni kune kanan mayakh buri kunyan sodom ngana du fi nanu roy limamulay mustafa Why, na no not back in the Mani gira kewel kude nyusul tga kinye Nyonye payam na no roy lima mulay Musava Ya Rasulu lay na no not back in the Mam limamu ne nan bokasan tala ila Mam limamu ne nan bokasan tala ila Lai makhtar Medina lai Mustafa Tala ila Mam limamune nan bokalan tala ila Manilai makhtar Medina lai Mustafa Namunot bakani roi Mustafa